tàllal yow ñi seetaan kàddu xale yi la tàppeel yow ñi seetaan. yow Baye Ndiaye yow gaal gi mën a defar la woon paregul ba léegi ñii démb lañu waroon dem ñoo ngi sama kër toog di ma xaar. ba pare yow sa gaal gi dafa ndaw man gaal gu mag laa la waxoon nga defar ma gaal gu ndaw gi gaal gu mag laa bëgg buy def 100 personnes. mooy yow na nga xamul rek li ngay wax gaal gi bu tegoo si géej gi day sekki day ngand nekk gaal goo xam ni 100 personnes mën nañ si dugg instant yi lu mu laaloon ndox moo tax mu tuuti nii. man de loolu laa xamul woon kon gaal gi bu duggee si ndox bi day sekki waaye man dafa am sama rakk bu bëggoon dem man kay sa xalaat laa si soxla. sa rakk jooju bëgg nga ko wala bëggoo ko. yéen itam Baye Ndiaye li nga wax garaaw na nit na lay amee rakkam te du ko bëgg ya bu dee bëgg nga ko de na toog. Baye Ndiaye li nga wax dalul xel de nan ngay defaree gaal gi ba pare naan kii na dem wala na toog xanaa kon sa gaal gi daa baaxul. gis nga gaal gi baax ak ñàkk baax a si yem gis nga jël gaal si boppam teg ko si géej naan na ngay dem Espagne la xel nanguwul te instant yi sedd baa ngi dugg géej gi day am ngelaw gaal gu si dugg risque la instant yi surtout instant yi ñu nekk nii sa rakk nag boo bëggee mu sedd ak mu tàng si yam na toog mu jël gaal wóorul. TikTok kàddu xale yi la YouTube kàddu xale yi la Instagram kàddu xale yi la page Facebook kàddu xale yi.